asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julliti mbokki àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu fii ci seen télé Madina TV di leen ziyaara bu baax ci weeru koor gi di leen ndokkeel di nuyu suñu caméraman yi ak techniciens yi muy am pro ak Seydina Omar di nuyu xaaj jaaji moom it mi nga xam ni kenn la ci télé bi ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi déglu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di ziyaare ñëpp di nuyu suñu kilifa yi diine yi ak suñu kilifa yi aada yi ñu nuyu leen ñoom ñëpp ziyaare leen ndokkeel leen ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala koor gi ñu nekk yàlla nañ ko yàlla nangul naafila yi ñu ciy def ak julli yëpp yàlla nañ ko yàlla nangul saraxeek yu baax yi ñu ciy def yàlla nañ ko yàlla nangul mbokk yi daa mel ni weeru koor gaa ngi dem nag ndax li ci dem mat ëpp na juróomi fan te luñ ne la fanweeri fan la wala ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent ba juróomi fan dem ca kon la ca des bareetul nga bàyyi xel yow miy dund ni koor gaa ngi dem te bu ñëwatee déwén la te Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ku fekke lu baax na nga ci profité wut ci yu bala muy dem weer wi nag muy shahru ramadan weer la woo xam ne weeru promotion lañ koy tudde ci jaamu yàlla mooy dañoo bëgg nga yokk sa jaamu yàlla yi nga daan def lu tax ñu dugal ci ay salaatu taraawix mooy naafila weeru koor yi ñuy def dañu bëgg nga yokk say jaamu yàlla bari na sax borom xam-xam yu critiqué naafila yi ni yonent bi daaw ko def bàyyil xel ni Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni ashaabi kan nujuumi bi ayyi muqtadaytu yonent bi nee woon na sama saxaaba yi comme ay biddéew ku ngeen ci roy rek roy ngeen ci man muy benn ñaareel bi fukki yi nga xam ne yonent bi dañuy aljana lañ jëm kii ma lay bëgg a wax ci la bokk muy Seydina Omar beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne alxaq maa Omar xaysu kaana dëgg ngi ànd ak Seydina Omar fu Omar mën a nekk ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni man Seydunaa Muhammad damay toog di waar nit ñi Iblis nekk seen biir di leen jax-jaxal waaye Omar bu toogee bu jaaree ci mbedd 40 jours Iblis dootu fa jaar ñu ni ko waa sang bi lu tax Iblis dootu fa jaar mu ni parce que Iblis ñimewul Omar moo tax bu jaaree ci mbedd 40 jours Iblis dootu fa jaar Seydina Omar moomu bi Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam di dund bàyyil xel ni Omar moo génn l'islam wa bin nabi aslamal faaruq summa bihi kaanal xuruju li naxwil masjidil haram Seydina Omar moo génn julliti ñu dem julli jee ca Kaaba ga loolu la sama am Cheikh El Hadji Malick wax julliti dem ca Kaaba ga julli jee fa waaye yonent bi ak jullit dañ daan nëbbu Omar dugg ci l'islam fekk l'islam am 39 personnes Seydina Omar dugg nekk 40e personne ne yonent bi lu xew lu ngeen bëgg a def mu ni ko dañuy julli mu ni ko lu ngeen di def mu ni ko suñ koy def dañ koy nëbbu ndax dañuy bañ yéefari màkkay dal suñu kaw Omar ni ko jeex na tey l'islam dootul nëbbu wala yusalluuna illa fi shi'aabi iza mastadda ushurun fa yusrullahi fi amami loolu la Omar fekk waaye Omar a génn julliti yóbbu leen ca Kaaba ga ñu taxaw fa julli kookoy Seydina Omar mbokki Omar mooy ku dëggu ka Omar mooy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg nga ànd ak Omar fu Omar mës a nekk Seydina Omar bi yonent bi faatoo Aboubacar Sadiq moo nekk amirul muminin bi Seydina Aboubacar Sadiq faatoo Seydina Omar toog amirul muminin yonent bi dundam yëpp nag daan na digle ay naafila waaye ku ci ne da nga ko daan defee sa kër ndax moom këram la ko daan defee lu tax mu ko daan defee këram it dafa wax ni man Seydina Muhammad su fekkoon def naa dara ci l'islam bari na loo xam ne dama koy def di ko nëbb ndax su ma ko feeñalee yàlla farataal ko sama xeet te damaa yërëm sama xeet moo tax bu yonent bi doon naafila ci jàkka ja salaatu tarawih dañ koy farataal ci xeetam moo tax yonent bi daan ko nëbb bi yonent bi demee Aboubacar di ko def na ko yonent bi daan defee bi Seydina Omar ñëwee nag Omar ñëw xool ni jàkka jaa ngi wéet guddi gi te dañoo war a yokk suñuy tiyaaba kon julliti war nañoo génn def benn maas dugg ci jàkka ji Omar daa di woo ku ñuy wax Kaab ni ko kaay dugg ci jàkka ji del jiite góor ñuy julli salaatu tarawih woo ku ñuy wax Tamimu Daari ni ko del jiite jigéen ñuy julli salaatu tarawih Kaab jiite góor ñi Tamimu Daari jiite jigéen ñi Omar génn seen góor ñi ak jigéen ñëpp àndandoo di julli Omar daan ni ni'matul bid'atu haadi gars yi de nee nañu lii bidaa la waaye bidaa bii baax na de ni'matul bid'atu haadi ni'matul bid'atu haadi bii bidaa baax na kon mbokk yi Seydina Omar Omar bi nga xam ne doon na amirul mu'minin Seydina Omar moo wax ci xeetu yonent bi nañuy def naafila ca jàkka ja soo demee ci téere fuqaha yëpp nag dañoo wax ni boo ko mënee defee sa kër di ci roy yonent bi baax na waaye bu fekkee jàkka yi du wéet waaye bu dee jàkka yi day wéet bàyyi leen seen kër yi ngeen dem di ko defee ca jàkka ya mooy ba nga xamante ni jàkka yi amul ngànt waaye yow may déglu bàyyil xel ni fii ñu toll tembe dajaloo dafa am ngànt bàyyil xel déglul yow mi wax ak yow miy déglu xoolal moquette bi ñuy lal ci jàkka ji moquette bi ndax am nañu moyen ci jàkka ji waxtu julli bu ne ñu dem désinfecté moquette bi am nañ moyen boobu amuñu moyen bi beneen bi ci des mooy moquette mënuñu tout le temps ñuy jël moquette bi naan dañ koy désinfecté mënuñu koo def
kon li ñu mën a def mooy nañu organiser julli bu fekkee mën na ne ñu wut ci jàkk ji ab lim bu bariwul kii taxaw na le kii taxaw na le kii taxaw na le ñu julli bàyyil xel nag organisation boobu ngay def am nga loo perte ndax sawu su fufakum perte nga ko sàppe yi dootul jub ndax kuñ ne da ngay taxaw ci place te sawu su fufakum yarhamukumullah la yéen ti waxoon yamoo leen ci sàppe yàlla yërëm leen ngant dafa am nag te waxoon naa la ni la ad daruraat tubihul mazuraat ngant day waral njéggal te yow mi toog sa kër sax di julli say salawaatul xams di fa julli say juma looloo gën a dal xel ndax tey boo nee naa dem ca jàkka ja xoolal tey bari na kuñ ni da koo dal ñu ni ku ko wàll ñu ni chauffeur taxi baa ko wàll kay dem ca jàkka ja mu dal waa këram ñu ni ku ko dal ñu ni paa ba ca jàkka ja moo ko indi ca kër ga jàkka ja dafa waroon a jële yiw ca jàkka ja indi ci kër gi waaye bu demee ba jàkka ja kuy dem jàkka di jëlee feebar ca jàkka ji di indi ci kër gi na toog mbokk yi yàlla tegul benn bakkan laa yukallifullaahu nafsan illaa wus'ahaa aw illaa wus'ahaa yàlla tegul benn bakkan lu mu mënul lépp loo xam ne mbokk yi amatul sécurité wóoratul nañ ko defee ni ñu ko santaanee lii nga xam ne nag moo dal àdduna bi muy coronavirus bii nga xam ne moo lëmbe jamono bari na ku ci coow dafa xamul rek léegi bàyyil médecins yi bul wax médecins yi bàyyi leen bàyyil gouvernement li ñu wax nañu dellu ci waxu sang ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa waxoon ni laa tafnaa ummati illa bi taani wa taawun yonent bi dañu woon sama xeet du ñu jeex mukk lu dul ci taan ak taanu mooy alxattu bi rimaax mooy di rayante ci jaas yi di rayante ci jaas ba xeetam jeex loolu lañ mën a jeexe ñaareel bi mooy attaun mooy pes ñu ni ko mooy lan mu ni mooy almaradul amma mooy feebar boo xam dafa matale ñëpp la dal bàyyiwul kenn ñu ni ko waa sang bi feebar boobu bu boobaa nu ñuy def mu ni boobaa kenn du faj kenn moo tax ñëppay dee ñu ni ko ñan mu ni sama xeet man Seydina Muhammad bu ñu jeexee àdduna tukki te sama xeet yii moo leen mën a jeexal moo tax yow miy coow góoru yàlla yi taluñu coow fii mu toll hadiisu yonent bii la ñu xalaat ba tax ñu dugg seen i néeg ñoom def lañ leen sant ba pare di ñaan dafa am solo ba pare sooy ñaan tamit bu ñuy ñaan ci réew bëgg ñëpp yàlla nangul ñu dañuy déggoo waaye bu ñuy ñaan ci réew ñii di wax jaar ndejoor ñii di wax jaar càmmoñ du yàlla li ñu bëgg yàlla duñu ko defal yàlla dafa bëgg ñu ànd nekk benn suñu àndee nekk benn luñ ko ñaan mu may ñu ko aljamaatu rahma Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu dañu woon aljamaatu rahma mooy mbooloo mu ànd dëppoo ci xel dëppoo ci xol lu ñu ñaan yàlla nangu ko waaye wal firqatu azabun mu ni mbooloo moo xam dañoo ànd waaye seeni xol àndul lu ñu dugg mbugal rek moo lañ cay fekk kon mbokk yi nañu bàyyi xel ni yonent bi nee woon na xeetam du ñu jeex lu dul ci peste yu mel nii wala xeex nañu ñaan yàlla nañu saraxe nañu moytu liñ ñu tere nañ ko bàyyi dañoo nekk ci réew moo xam ni réew dafa am ay réew moo dem am nay kilifay réew ma la ñu digle nañ ko def la ñu tere nañ ko bàyyi ndax bu ëllëgee ñii di coow ñëpp yàlla du leen laaj réew mi kilifa yii la koy laaj ki fi nekk tey ci président de la république alxaaji Macky Sall bu ëllëgee moom la yàllay laaj réew mi comme que moom la yàllay laaj pendant bi muy gouverner moom la ko yàlla di laaj kon li mu digle waay mbokk yi nañ ko ci topp te lii nag aayul mooy balaa moo fi dugg mën nañoo daw ñaan yàlla saraxe beneen bi mooy ñaan yàlla du par ci jàkk rek la ñuy ñaane yàlla masjidu diraar jàng ngeen ko ci alxuraan ñaan yàlla mu nangu yont yàlla Muusa bu daan ñaan yàlla da daan dem tuuru Sinaa wax ak yàlla foofu la daan waxee fa la daan amee réseau Seydina Muhammad nag bi mu ñëwee yàlla dañu ko defal naa la lu mu sa may kenn mooy may naa la ju'ilatil ardu masjidan suuf sépp def naa ko mu nekk jàkka ci yow fu la neex sa waa kër bu leen fa julli fekkee nañu julli fu ñu bëggee ñaane yàlla nañu toog suñu sukkee ñaan ma man yàlla ma nangul leen ndax wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani yàlla foo toog jege na la bu ñu jël rek ni jàkkee la ñuy ñaane yàlla bu mu nangu non wala jumaa déedéet yàlla foo toog boo ko woowee jigéen ay fépp boo ko ñaanee mu nangu kon nag mbokk yi nañu bàyyi xel loolu naafile bi yow mi critiqué ni naafile yi du sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man lu ma def sunna la lu ma digle sunna la lu ñu fekke ma def ko lu ma fekke ñu def ko te terew ma ko sunna la lii nag kenn ca xalifaam ya muy ñaareelu xalifaam muy Seydina Omar amirul muminin moo digle woon naafile bi waxoon Kaab mu jiite jigéen góor ñi tamit mu daari mu jiite jigéen ñi Omar génn fekk leen ñuy naafile mu ne ni'matul bid'atu haadi bii bidaa baax na kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ne mooy waxtaanu koor ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu fekke beneen jotaay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu